Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita paradis Balag Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne tey nag sama ay chroniqueur day wax ci Sénégal ak sénégalais yi ni ñuy doxalee nee naa la sénégalais amuñu inspiration amuñu création da ngay dem jënd fee di jaay teg fee sa place di jaay ndekki ñu teg la bët looy def ñu teg la bët soxor ignane ignañati looy def ñu yaakaar yaa ngi cay am àddina ak li ci biir nga teg say kaas di jaay bu subaa kenn jënd ay kaasam di jaay nga jënd sa yére di jaay bu subaa keneen jaay jënd yére di jaay émission télé yi nag émission boo génnee tuddee ko sa tur keneen ñëw di ko def tuddee ko turam amu leen inspiration du ngeen créer yéen dee leen créer te bàyyi di toppante di toppandoo nit looy jaay ñu teg la bët looy jaay ñu teg la bët jëndi ko ñëw di ko jaay même chose nga ubbi boutique ñu ñëw ubbi boutique ca wet ga nga ubbi cantine ñu ñëw ubbi cantine ca wet ga yéen bàyyi leen seen tegante bët gi wërsëg yemul te tolloowul bu kii jaayee lii kii na dem jaayi lee bu kii créer lii kii na dem créer ji lale mais da ngay ubbi sa boutique keneen ñëw ubbi ca wet ga boutique di jaay ngay jaay mburu peeton ngay jaay ndékki keneen ñëw ca wet ga di jaay ndékki looy jaay looy def ñu teg la bët yaakaar ne yaa ngi ci am àddina ngi ci biiram soxor coxor ak xool leen taan gi sénégalais yi amee nag bàyyi leen seen coxor ak xool leen taan gi bu kii jaayee lii keneen dem jaayi leneen kii bu tegee émission bi keneen dem def yeneen émission amu leen création ci émission benn télé boo jàpp benn émission ba même chose kee tuddee turbee da ngay ubbi sa def sa émission tuddee ko nangam keneen dem créer ko tuddee nangam yéen bàyyi leen seen jikko yu bon yu sew yi ngeen yore soof ngeen sénégalais yi dee leen créer am inspiration nit da ngay créer am inspiration booy jaay lii kee dem jëndi ko teg la bët dem jëndi ko di ko jaay même chose teg nga ubbi cantine di ca suturlu mu dem ubbi cantine ca wet ga ay waay sénégalais seen jikko ñaaw na te bon yéen am leen inspiration bàyyi leen seen jikko yu ñaaw yi ngeen yor am leen inspiration looy def ñu di la imiter topp la ba nga sës ca miiru wis ba ñu sës la fa ne duñ la bàyyi dee leen créer bu kii bu defee lii kii na dem def leneen Sénégal jëm kanam tey daal sama vidéo ci loolu laa doon wax looy jaay bu dee ay kaas sax ñu dem jëndi kaas di jaay kaas nga ubbi cantine ñu dem ubbi cantine nga ubbi restaurant ñu dem ubbi restaurant ca wet ga nag même koñ même alignement ubbi ka fa seen jikko ñaaw na bon na soxor na tey moom sama vidéo ci loolu la doon wax dee leen am inspiration tey créer dee leen créer tailleur ba sax bu ñawalee kee yére nga ne ñawal ma yére bu mel ni seen yaram yi bokkul ñawal ma yére bu mel ni kii mel ni yaram yi daa bokk dee leen créer bàyyi leen seen jikko yi ngeen yore tey moom sama vidéo ci loolu la doon wax I love you so much thank you